طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp lu nu xam ak lu nu xamut lu nu yëg ak lu nu yëgul tey balu xaq ñépp lu nu xam ak lu nu xamut lu nu yëg ak lu nu yëgul yal na nu yàlla boole jéggal tomb bu ñuy fàttalante dañu koy aj ci julli mi nga xam ne miin nañu ko ak tàmm nañ ko nag du benn miin ko ak tàmm ko du benn bokk yi fan yii doon nañ fàttaliku ñëw gi sëñ bu mag bi jóge woon njaareem ñëw Tuubaa ñu indi ko fi biñ koy indi Tuubaa nag boo ko déggee kon ñëwewut ci coobare boppam ña fekke woon te néew lool fii mu nekk waaye ña fekke woon koo ci masaan laaj jamono jooja bala moo àggal bu lay nettali bala moo noppi rek nga xam ne laaj nga ko lu sori ci moom ñoom ñëpp dafa woon nañ ne foofa la àdduna di joxe jeex tàkk waaye nag suñu boroom moo waxoon ak nun ne yuqallibu llahu layla wan nahaar moom ba muy laataa ñëw fekk na àdduna nekk fi lu yàgg ba mu fi jógee léegi tey mu wat téeméeri at ndax bu jeexoon booba ñun ñii duñ ko fekke bay waxtaan nii bay wax nii waaye loola inna fi dalika la ibratan li ulil absar yuqallibu llahu leyla wan nahara inna fi dalika la ibratan li ulil absar amul lenn luy jàll loo xam ne ab jullit waru caa xool lu mu ca war a jànge ndax lépp njàngaleem suñu borom ko bokk yi bisub kero lañ cay nett li bari na lool waaye moom ku ko mënoon a laaj lu ko ci gënoon a neex mooy teg gañ ko fa teg dem julli ci suba moo ko ciy gënal ndax suñu boroom waxoon na ci alxuraan ne xaafidu ala salawaati wasalaati alwusta wa qumu lillahi qaanitiin asalaatu alwusta am nañu ne mooy jullit tisbaar ñenn ñi déet mooy timis tisbaar moo ne ci diggante fi bëccëg bi xaaje ñii ne timis la ndax moo nekk ci diggante guddi ak bëccëg waaye am na ñeneen nag ñoo xam ne gën nañoo xóotal nee nañ mooy jullit suba donte alquran yàlla ak yonent bi mu ko wàcce woon dong ñoo xam lu nekk lam ci jub ñi ne mooy jullit suba dañu ne fii gée di jote juróom-ñetti waxtu jëm juróom-ñeent boo ko seetee ak fi julli suba di jote juróom waxtu yu teg jëm juróom-benn ak li ko tàmbalee juróomi waxtu jëm benn waxtu ci bëccëg daanaka julli suba mooy ne ci digg bi moo ne ci diggante ñoom ñaar ba noppi ñaari julli yi ko séq gu ci nekk di ñeenti rakk muy ñaar wa qumu lillahi qaanitiin tudd na foofu xunut te xunut ci suñuy daara giñ ci gën a xam mooy julli suba donte am na ñu koy def ci yeneen waxtu loolu nag li tax ma ne teg gañ ko fa teg dem julli ji moo ko ci gën a neex la muy tegtale mooy moom ab bataaxalam mi ngi jàll te yooyu jamono sëñ Modou Lamine Diop Dagana mi fekkee bokk ci ñi jógee njaareem ñëw Tuubaa bind na ci ab téereem ne Irwa Nadim moom bokk na ci ñi nga xam ne duggoon nañ ca leeñ ma di fa liggéey ba
nodd suba jotee noddkat ba nodd ñu bàyyi lañ doon def te la leen dese woon mooy def jal boobu ñu defal ab jullit kenn ku nekk raxas ay loxoom ñu sàppe julli suba ba sëlmal def lañ doon def lépp maam Cerno na suñ Mbàkke Buso lii da la ñu waxoon lu ngeen mën a nekk bu waxtu julli jotee bàyyi leen ko dem julli kon taxawaay boobu bu ko gën a neex gannaawam amut moo tax suñ bi fi nekk suñ Muntaxa def lu am solo fan yi mu fekk yam daan def ndax jóg julli ji suba ñépp fekk bokk yi foofee mu demoon di fa julli suba wuutu fa ñoo ñee doon julli ca waxtu woowee ca xat-xat yooyee am na ñu leen ëpp jot fuuf ci jamono yi ñu toll gën leen koo man te bu ñu la waxee bu fekkee mas nañoo jullee suba ci jumaa ja du ëpp benn yoon ci seen dund te mën nañ am nañ ay nangami fukki at am na ñoo xam ne mës sa am kon boog nit ki suñu koy fàttaliku la koy gënal mooy lam nekkoon bu fekkee mooy lu mel ne la sëriñ ba nekkoon am na ci ñoo xam ne li ñuy dund ci jamono ji ñu toll bëgguñu buñ faatoo mu topp leen ba bañ leen di denc am na ci ñoo xam ne bëgguñu ko kon boog lañ cay dégge mooy aaya boobu lañ dundal bisub keroog alxuraan moo ko waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu sant ko jullit yépp am nañu ne xaafidu ala salawaati wa salaatil wusta mooy julli juróom yépp rek waaye ci leeral ak xóotal kero jëfe nañu ko ku toll ne moom ci ñoom ñii ci ay yoxoom lañ gënee àdduna ñii bi ñuy lu tuuti lañ ñëw ci ay yoxoom ñenn ñi xam nañ jikkoom ak ragal yàllaam ak wéetalam suñu boroom ak teg tànkam ci sunnaam mam leen waxee ñu ànd ak moom fa saasa ku toll na moom bu jógee dana toll ci ñoom lu nekk waaye taxut ñu fàtte lam leen jàngaloon loolu ku gën a neex ci liñ koy fàttalikoo lépp mu mel ne kon tàggat na xamle ne tàggat na mooy jàngale na yare na jàngale na mooy fexe na ba lim xam mu xamal leen ko ba mu leer ci seen bopp xam ne ku jëf yàlla fay ko ku jëfut yàlla toog di ko xool waaye tàggat na leen it ba tàmm nañ ko ci seeni cër ba mu neex ci ñoom loolu ba nga xam ne lu mu la mën a fekk seen xel ne yar ca nee nañu woon kat lu ngeen di def bu waxtu julli yosee bàyyi leen ko te dem julli ji waaye dina dem leen rek da leen romb ne bismillah ñu topp ci moom kon xew-xew jamono su baree ku nekk ku wax ci kenn ku ko jege mu wax lu ñàng-ñàng fas kanam wax ay yoxo bëgg a jëflante jaru ko nañ xool fa sëriñ bi jaaroon ak ñooñee mu tax xooloon yar leen jàngal leen wala mu jàngal leen yar leen jàngal leen yar leen bokk yi nit ki ku ko jàngal yar ko def nga ko nit mooy da nga ko tàggat yomb naa xam mooy nii ñuy def jur gi dëkk ak ñun am na ci ñu tàggat ab dawkat ba su génnee ànd ak ñoom du tuur ndox ci feneen furut ca kër gi wala fa ko waaje digal du def leneen rab yi ñuy àndal ci biir kër yi am na ci ñoo xam tàggat nañ leen ba buñ génnee ànd ak ka leen yor duñ tuur ndox ci àll bi waxuma la dafa def leneen danañ fexe ba ak ci kër gi doon ko faa defee loolu mooy tàggat maanaam wàll ko ak nite waaye koo xam ne da nga koo li ñuy wax yar te jàngaloo ko dara da nga koo wulli nag moom la ñuy def koo bëgg mu sëfal la kese aw nag wala gëléem nga xam ne sëf ko kese nga koy doyee
loolu nag bokkut ak doxinu sëriñ bi kon boog ñor gu julli ñoroon sëriñ bi lu ci mat di fàttaliku la waaye daa mel ne dañ koy fàtte ci xew-xew bi bu accès loolu moo ko ci gën a neex bokk yi jële ko fa ko yàlla wooye woon indi ko ak njàmbaar dëgg la ci yowee jamono waaye pas-pas bi boroom amit cala ndax da koo fàggu daa fàggu ñu ko mënal te suñ jamono gis nañ ñu jóge fu gën a sori fuuf foofa xam nañ ci koo xam ne fa mu jóge woon ñu indi ko fii ci dëkk bi bañ laajee ñaata waxtu ngeen def ci diggante bi dañ ne def nañ fukki waxtu ak ñeent dooru ñëw Afrique du Sud door faa jóge ñëw fii muy juróom-ñetti waxtu wala juróom-ñeenti waxtu door faa jóge wàcc Ndakaaru door a ñëw Tubaawaat te wax nañu ne kooka ba mu àggee ci réew ma la muy am daf ne lii daf koy denc ngir bu ko fi yàlla moomee ñu mën ko ci yóbbu Sénégal yóbbu ko Tuubaa kon boog pas-pas mi ngi am ba tey jéegu yi sëriñ bi doxoon nag muy Sëriñ Tuubaa mii fi nekk Sëriñ Muntaxa jóge kër gëm nekkoon mënoon faa jullee ndax mbooloo nga fa woon mu dem ba ci jumaa ja daa dégg wooteeb suñu borom ba jaruñ ci aw turam ne ko ñëwal julli si weesu wuñ xayya ala salaati xayya ala alfalaaxi assalaatu xayru min annawm muy dëgg ko wóor mu ne ñokkat fa mu jóge woon ànd ak ñam àndal jàpp mu ne moo woote ne ñëw leen ñu julli ci dañoo topp ca moom xam ne waru gar la kon boo kenn wuuta xaar ñiy woo saw tur nan la xayya ala salaat yaa fulaan xayya ala falaa ñépp lañ woo ku génn moo ci génne boppam kon boog xew-xew bu rëy a rëy rëy la waaye li wér sa wóor mooy la ca gën a neex sëriñ bi ci luñ koy fàttalikoo mooy ba ñu àggee ci di def jal boobu ñu defal ak jullit nodd nañ suba bàyyi nañ ko fa dem julli ci door a ñëw àggale li ko waral mooy suñu borom subhanahu wa taala moo wax ci alquranul karim ne xam na ne nit léeg-léeg mu tiit léeg-léeg mu rët léeg-léeg mu jaaxle waaye li koy dëfal mooy jàkkaarloog boromam te dara gënu caa gaaw julli am na ñoo xam ne yooyu ma wax tamit dal nit léeg-léeg la ñuy féexale seen xol mooy déglu ay kañtang-kañtang wala ñu seetaan ay film ba fàtte jafe-jafe ya waaye ab jullit nag yàlla nee na di leen fàttaliku di leen génn ci jafe-jafe yi julli yàlla te yàlla dara gënu saa gaaw dem jàpp ñëw julli ñaar rakk mag ñi sax danañ def ku mer ba summi mbubbam bëgg a jëflante buñ ko defalee ba noppi dañ ne ko demal jàpp te julli ñaar rakk demal jàpp te julli ñaar rakk diggante boobu yi ku ko tàmm ba tàmm ko saa bu ca jëmee rek xel mi dootu nekk ci dara moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan fàttalee Bilaal bu waxtu jotee xum yaa Bilaal fa arihna bis salaa Bilaal jógal nodd ndax ñu tàggoo xat-xati jamono yi ak xalaati jamono ji te jëm ci suñu borom ndax connexion bi dox diggante nit rek yàlla julli moo ci gën a gaaw kon ku la dàq julli bu yàggee mu gën la nangoo julli te ku nangoo julli bu yàggee tuuti connexion diggam ak boromam dara dafa dox ndax inna salata tanha anil fahsha ak munkar yàlla nekkul foofa ku mu koy gën a sorel mi ngi lay gën a jegal suñu borom yàlla nekkul ci fawaaxis yi nekkul ci munkaraat yi moo tax sëriñ bi wax ak ñi nga xam ne sañ naa wax ak ñoom ne na ngeen sàmmoonte ak waxtu julli yi mbooleem lu ngeen di def moo ci gën kon dee leen ko jox lam yayoo lu ngeen di defat rek bàyyi leen ko dem wa xaafidan loolu par kenn la wax ala salaati annaha xayrul ibadati fa azim sha'naha yow kenn ku nekk bu ko déggee na xam ne moom la sëriñ bu jox xar bi su taxawee fay na man tudduma noonu bu ëllëgee nag bu ko sëriñ bu bëggee bokk bu ko sëriñ bi ne nañ xool sa passeport ba xam ñaata ta'shira nga ci am ta'shira si duxul ci julli ñaata ta'shira duxul nga am ci julli ta'shir mooy li nit di dugg ci am réew ñu xam ne jaar na fa ma war a jaar ba agsi fii mën naa wax ñaari baat rek ñu bàyyi ko mu dugg waaye teewul am na ñooñu dañ koy am ba noppi nag
nañ ko amee taq suuf ñooy leen sa waaye tegal taxawal ne à côté di laaj par kenn ku ñu laaj ne au suivant ka cay topp ca am na yoo xam ne dañuy waññeendoo ñaar fukki nit ndax nit ñi de jaarut yoon loolu nag fii ci àdduna la waaye bokk yi fañ jëm amul wàññi kenn ku nekk bu mënta dem dañ koy téye fenn ba bañuy àtt yal nañu yàlla musal ci loolu kon nañ soññat suñu bopp bu baax xam ne suñu borom mi ngi dend ak ñun munu gën a jege lu ñuy jege lu nekk te jéego bu waay dox xam na la tax mu dox ko waaye nag lii moom lu jar di bàyyee xel suñu borom la ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu nit ki bàyyeekoo fii ci kaw suuf ba tàggoog nit ñi bu agsee frontière ba fa àdduna yam bar sax tàmbalee fa li ñu ko xool ci passeport am mooy ay julleem tashiraat ci julli ba xam visa bii mu yor julli ñaata fan la ca visa fukki fan am na fukki fan ak juróom am yaari weer am ak visa kuy jàngi yépp am waaye suñ xoolee lim julli fukki fan ak juróom la lay tollool fukki fan ak juróom lañ koy mën a may bu dee àdduna bu dee foofu nag fukki fan ak juróom yi nga xam ne jaar na ko yoon moom ci lañ koy teg nee rek muy tedd bu jeexee amuñu fi ñu ko yóbbu ci ruq lañ koy dugg rek bu ba yàlla di àtte moo tax mu ne bu julli baaxee lépp baax su baaxee mën nañoo gëm mu ci des yépp set ba du metti waaye su tàmbalee am ay gàkk-gàkk nag ñu tàmbalee xool li ci des lépp li ko waral mooy julli moo ci gën a jaxasoo ak nit moo ci gën a dëkk ak nit moom la waxoon ne ndax kuy sang juróomi yoon te la ko waral mooy daa am ndox mu jaar ci buntu këram dex wala déeg bu mag bis bi sa mu dugg juróom yoon génn ndax dana am tilim bu koy topp ñu ne déedéet mooy noonu la julli yi mel jàpp mi ngi jullee ci julli dugg ci julli noonu la mel kon boog nit ki su fekkee dundam gi mu néew mu bari fi ko jullee waree ba muy faatu lu mu néew ne mën na juróom benn fukki at ñu xool mënu ca julli yaa ca des taxut ñuy wax ndax mooy gën a taq ak nit ki moo ko gën a jege moom la gën a dëkkal te bokk yi bu ab xew-xew amee ci koñ dëkkandoo yi ñoo fay jëkk yàlla na doon nag ku amoon jàmm ak ki dëkkandoom suñu amee jàmm duñ nekk ay bokkam dañ koy taxaw lu ca war ñu def ko su fekkee amuta nag ñoom jàmm nag dañ naan ana fa ay bokkam rek la ñuy wax ku ne selang lu fay ndax siqu ko woon ak moom yàlla nañu yàlla defal dëgg ak topp te yéwénal suñuy biir te yéwénal biiri jullit yëpp te fayal ñu jëmm joojee ndax xàll na aw yoon wu leer ñam nekkaloon wax na ak ñoom ñu dégg woote la daal liggéey woote wet gu ne daana fa woote mbooloo ma fa nekk daw ñëw mu wax ak ñoom la ñuy wax ak ñoom am na ku jële ci suñ mëndumbe nee na moom de lii mu dégg ñu koy wax bokkut ak kam xamoon nee na kam xamoon day soo xëyee dégg ci moom ay wax doo tala añ moom ngay xalaat ba dootoo xiif far ndax ñàng waaye boo ko déggee ci ngoon moom reer moom dootoo ko tal bay nelaw ndax ñàng kon boog yàlla amul lenn lu yomb adduna si ñu nekk sax amul fi dara lu yomb loo xam ne lu baax la wala lu bakkan bëgg la ca bakkan bëgg lépp dañ koy jaay ci njëg gu jafe misaal ma rek mooy hôtel yu baax yi nekk ci réew mi du ko mu neex dem dëkk fa de lu wóor ngay yor doon fa maa def ay fan kay la ëppale la fan ñu fay def ka la ëppale la muy gën di dem waaye ku yorul dara ñëw na xujj na xujj akum ñaaw waayam ne moo fay bëgg a nekk ay fan lu sotti loo ñooña la ñuy jafe lépp yàlla leen gën a jafele fuuf moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon yoon yi jëm aljanna ay pakki kese la dara yombu ca waaye yoon yi jëm fanaan yépp ay nooy la ak yomb ba muy àgg bu ko defee mu ne fuy fii yàlla nañu ci yàlla musal yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin
طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات